Tata xam nga parfois sax du ma la bëgg a wax Tata parce que man mënu ma comprendre yow lan moo tax yow nga ni dans la vie doo mos a changer chaque jour ci niveau bi nga nekk fa nga bëgg di taxaw dañuy wax matin midi soir mais mënoo dégg gis nga ni may wax ak yow bu mu la mos a jaaxal parce que nag buñ jëlee Tata teg fële man ak yow benn génération bi la amul loo def te defuma ko amul lu ma def te defoo dafa am foo xamante ni jigéen du fa teg tànkam li nga fi nekkee woon depuis jàpp naa ni loolu yëpp war na mën a denc ci yow doo xale magum jëmm nga soo nga dàllu meer bi mu jot la am na yoo xamante ni waroon nañ chaque jour ñu la ciy reproché sa intérêt a changé nag de daaw ba gis nga man changement bi ma changé bu la doyul beneen du la doy man léegi damaa soppeeku de léegi damaa soppeeku li ngeen ma fogoon banaa lépp loolu affaire de jeunesse kese la amul leneen instant bi nag moom su ma leen gënoo leen ma maa leen gën a réglé foofu xam naa ni moom jàpp naa ni guddi yi nga toll lii di wëndal lii di mandat yi wala SDF ama toog ñoom benn affaire da nga war a xamante ni dafa am foo jóge am foo war a dem daa rek sa man yooyu ngay wax nekkatuma ci du benn bu ma nekk instant bi léegi damaa jàpp sama ñàmb toog ci kër gi gis nga ba ma ñëwee ba tey fi ma toog da ngaa gis ma jóg fi te doo ko gis nag banaa man naa ba lépp salaamaaleykum Diallo waaw na ngeen def fay indi laay baa ngi si jàmm gëj nañ gisee sant yàlla alhamdulilah métti na nag ëpp naa def matu ko jaru ko wallaay matu ko dama ne naa fi jaare gisante ak yow rek comme daanaka sama xarit Thiam moo ñëw kër ga am li ma wax dégg nga ba ma ko waxee ma ne ko nag wax dëgg yàlla maa jàll moom sama jigéen sama lépp la naa dem egg ci moom waxtaan ak moom dégg nga moo tax naa fi ñëw tey waxtaan yow xam ne la ku baax la ku yaru la ku yiw la ku am diine ko am l'islam la daa xaw a ñàkk ñoom waaye ñàkk ñoom ko tuuti la rek maanaam tuuti la rek maanaam li muy nelaw mooy bari moo tax coono koor gi la waa kay dégg nga may woon nag tubaarkàlla sànni woo sa xol ndax ku xool ku mel ni yow bu ko dénk xolam juumul de ndax ku xool maa ca jongo maga xool la ca silise ga xool la ca neexi rek déet waay damaa jongo ma de boo jongo maa léegi jongo maa tuba damaa jongo ma déggal loolu déggal loolu ndeysaan loolu la dégg nga fexeel jàppale ko dégg nga xam naa ne sama xarit la waaye jàppale ko nag dégg nga loo ci jàppal doyul ndax moom wax dëgg yàlla sonn na daa sonn daa sonn nag yow dimbale ko dégg nga incha allah dégg nga daa kay yow de moom wax dëgg yàlla sama xarit nga sama kilifa nga sama lépp ndax ma wàccee fii ba tey dama naan daanaka yaa ma dalal macha allah te boobu ba tey kanam gi ma wanoon ba léegi loolu laay gis ci yow xawoon naa am tuuti xel ñaar ci moom waaye comme que ñëw nga nañ def fi mag rek ndeysaan incha allah mi ngi ci sa loxo daal kon kontaan naa de yow daal lu ci mënti xewit mi ngi ci dinaa fi ñëwaat waxtaan yaa fi ñëwaat incha allah dinaa fi ñëwaat dégg nga baax na amul benn problème waaye déedéet bul dem kañ dugg ci biir nga app naa def xaaral ndogu wóo déet bàyyi ma ne kër ga ndogu xam naa bu def loolu xam naa li ma la koy may kër ga rek sa kër gi ndogu fi erreur la xam naa ne sa ana booy ma ana booy mu ne Omar mi ngi dee waa mi ngi nelaw waa nii lu koy mu yeewoo dina ko ok maa ngi dégg waaw ba doo ñëw xaar ndogu jaar baax na waa kay jërëjëf booy yàlla ne donc dina guddi yàlla ok amee ci kanam waa kay ay ñu jeex mi ak xumb bëri nga pexe te nga sa ñambul sa toone ko ci mbootaay di yanke isa xama yaa moom way coon sekk yow la ko wayal fii léegi loolu soog di xaar waaw bàyyi fi yi ngay def bo ma démb ci guddi da ngay ñëw ma desi la boo ma ren fi waaw mais jata fi nanga waay léegi la nga xaar doon nañu dem xoolal te yi ngay def ni yaa man daanu naa ba pare yi ngay def ni xoolal ma dugal sax dugal nag ay conférence fii li fi newoon moo fi ne ba tey yaa ma dégg xool kañ dem dugal ñu dem
suñ dee wér rek suñ ci bàyyeeguma ba tey waaw mais kii doo ko bàyyi kon moom mu toog ci kër gi ñu dem nana bàyyi wula loo sëkk ak moom ay jàmbur yow kan dem xoolal kii naa ko këse too du jib kan dem kay nu dem kër gi dafa tàng koor gi dafa métti xoolal boo ko toppee dina gën a tàng kan dem kan dem ma kër gi ngir yàlla li nga bu yaa koy dégg li yaa ko woo mu ñëw ne leen woon ma génne ko kër man xoola sama téléphone xoola appel bu mujj bi ah affaire dafay changé di diggante woo ñaata appel yang nga def yow doo changé ah kii sama changé kay dama dee kan dem kii kan lay demanteel yow est-ce que jóge woo ci ay nelaw tamit e ko xamal nga dem yow nag gaynde gu tox nga de du mës a dégg jàpp xam nga lu ma bëgg du yow nee nga déggoo daal Jo non attends man tudduma joo je m'en moque si ni nga tudd ak noo kooku tudd sa xam nga lu ma bëgg problème la tudduma joo waxaat joo donc Livrogne sors de chez moi mooy réewal moo li gën a ndaw ci sama tur te xam nga lu ma bëgg nga dégager avant may jóg musul génn su ma ñàkkee fayda nag moom moo tax demal musul génn yow nit dàq na la seen kër doo dem musul génn di nga dem de ndax kër jàmbur tam doo fi ñëw ba moom day ñëw ñu dem wala xam nga ma lu ma bëgg du nee nga amoo fi amoo fayda ci sa bopp di jënti loolu ba pare ma rek nawaat ma ne ko def yàlla kañ dem bu ñu ñëwee ñu yow de ke muusoo de muus yëpp dañuy ñu gaaw def ci yow ku fi muus sekk ñu ñëw kañ dem kaay xoola da ngay génn kër gi day génn kër gi de daaw nañ dem nga génn kër gi